ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye. jërë ngeen jëf Ousmane Kabiline Diatta mi ñu fi jàppoon bu yàggul lañu doon njoxtu ci moom moo am waa ji ab rebelle la bu bokk ci FIP MFDC procureur de la république bu tribunalum Ndakaaru moo ko dëggal ubbil yéenekaay bi juróom-ñetti fan ci weeru juin ci la ko gendarme yi jàppoon procureur Amady Diouf def ab conférence démb leeral ne Ousmane Kabiline Diatta nit la ku dangereux nit la koo xam ne menace la ci jàmmi réew mi ci dalug réew mi ak ci kaarangeek askan wi li ko indi woon Ndakaaru mu ne mooy bëggoon a bokk ci manifestation boo xam ne salfaañi dëkk bi moo ko taxoon a jóg ba indi fi ay trouble politique yu garaaw ñoo ngi koy tuumaal it moom Ousmane Kabiline Diatta mbayum yamba ak trafiqué yamba fa mu jaar ba fa mu yegg si tey moom rebelle bi l'observateur nee nañu procureur bi leeral na ko démb ba wax it ne ab dossier ma nga léegi ca loxoy doyen des juges source waa nañu bu ñu sukkandikoo ci nataal di porteur rebot bi nga xam ne procureur de la république def na ko ci Ousmane Kabiline Diatta liñ ci mën a tënkee moo di kii di Kabiline Diatta ab mosul dëgg la procureur bi nee na du moom rek am na ñeneen ñu mu àndaloon ñu ñëw Ndakaaru ngir bëgg a jaxasi dëkk bi waaye ñooñee bi ñu yëgee ne jàpp nañu Ousmane Kabiline Diatta ca la ñu dawee réer ci dëkk bi tirbin tëgg gémmiñam nañu attention rebelle yaa ngi ci ngelaw li fipp yaa ngi ci dëkk bi léegi ko wax ñu ne bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi procureur de la république Amady Diouf joxe na ko démb ci Ousmane Kabiline Diatta liñ ci mën a wax moo di Sénégal dafa rëcc musiba mu rëy moo fi naroon a am moom waa ji di Kabiline Diatta procureur nee na ko ràññeeku la ci jàppante yi fi woon bu yàggul ci diggante soldat yi Sénégal yi ak fipp MFDC yi barakaas yi doon am fan yi ca Casamance ab loxom génnu ci nee na it képp ku taq ci yëf yi moo xam directement wala indirectement yoon dana la wër ba gis la daal ci sa kaw amul ma sàmba amul ma demb Le Quotidien nañu procureur bi génn na démb wax ci mbiri Ousmane Kabiline Diatta di rebelle bi ñu jàppoon bu yàggul fii ci Ndakaaru nee na li ko fi indi woon moo di dafa joxante woon daje ak yeneeni élément yu MFDC bëggoon a caxat-caxatee dëkk bi nasaxal nit ñi ak seenu karange Ousmane Kabiline Diatta mooy bras armé bu làccu rebelle yi Paul Bassène jiite ubbi nañu ab information judiciaire ci moom Kabiline Diatta ak ñi daw te bëggoon a ànd ak moom bëggoon a teg ay complot ngir fexel ay autorités yu nekk ci état bi la si ne kay nañu ay révélation yu garaaw le procureur de la république def démb leeral na it fi gendarme yeeg renseignements généraux yi jaar ba teg ko loxo moom Ousmane Kabiline Diatta nee na it sa am na yeneeni élément MFDC yu ñëwoon Ndakaaru bëggoon a bokk ci manifestation bi opposition bi doon amal keroog juróom-ñetti fan ci weeru juin ca place Obélisque Direct News di laaj ndax du kii di Ousmane Sonko le procureur de la république di visé Ousmane Sonko nañu ci yéenekaay bi pare nañu ci seen complot viol yi léegi nag ñoo ngi jéemaat beneenub complot ak ay waxi rebelle yi ñu jàpp ci dëkk bi Sonko ne bu procureur bi taxawee ne amuluk laa làkke maanaam personne n'est intouchable loolee la mu ciy junj moo di man Ousmane Sonko la ñu bëgg a jàpp seen manifestation bi ñu jàpp suba ci àjjuma ji moom ak i mbokkam ca place Obélisque Sud Quotidien xëy na di ñu xamal ci xët bu njëkk ne préfet bu Ndakaaru tere na ko nee na leen bu ñu ko defee dafay xët article L61 bu code électoral bi te it mën naa turbale ordre public bi waaye Yewwi Askan Wi nee nañu waxi préfet yooyu mënu leen a tere def seen manifestation bi Khalifa Sall ak compagnie nee nañu waxi préfet bi wax la ju taxawul Le Témoin nañu waa Yewwi Askan Wi ak waa Wallu Sénégal fa suñu yéenee dellu gannaaw ci seen manifestation bi ñu bëgg a def suba ci àjjuma ji ca place de la nation Les Échos nañu résistance ak mobilisation la Yewwi wootey législatif yi war a am ci réew mi fanweeri fan ak benn ci weeru sulet ndax dee su ko reporté maanaam dàq ko laaj la bu enquête dina kay xëy samp ci xëtamu njëkk